dalil ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door fii ci réewuk Sénégal jamono ji nag kii di njiital réew mi Macky Sall Elimane jëwriñ yi di Amadou Ba ak it ki jiite penc ndaw réew mi di Amadou Mame Diop ñoom ñett yépp nekkuñu ci biir réew mi njiital réew mi Macky Sall nag jóge na fii ci Ndakaaru niki alarba bi ñu génn daal di utali ji ca Brazzaville Doha Qatar ak Genève ki jiite penc ndaw réew mi moom it jamono ji moo ngi ca Doha Elimane jëwriñ yi moom nag moo nga ca Paris la France ngir fekkee ab lël ñi koy ne sax réunion de suivi bu 5e édition séminaire intergouvernemental franco-sénégalaise mu nekk ab séminaire ba nga xamante ne moom moo dox diggante France ak réew ko Sénégal buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien moo di ne ñett yi nga xamante ne jamono ji nekkuñu fii ci Sénégal réew mi nag mi ngi am mode pilotage à distance maanaam liggéey bi nag day am ci anam ba nga xamante ne ci soriwaay lañ koy defee sinon ne sax buñ sukkandikoo ci suñu naataangooy nekk Walfadjri moo di ne jafe-jafe askan bi ñetti autorité yi nag dañ ci taxaw te nekkuñu fii yile tukki mi ngi am ci jamono ba nga xamante ne ñu ngi waajal élection présidentielle bu atum 2024 mi nga xamante ne sax campagne bi du yàgg dara danañ ko tàmbale li ni mel nag ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc na ci mbiru politique jàpp nañ ne li ni mel rafetul kii di Mamadou Sy Albert nag nekk ab taskatu xabaar waaye tamit xam-xamam màcc ci wàllu politique jàpp na ne ni seen tukki yi mun a indi ay gàllankoor ci fonctionnement résidence gouvernement ba ak it ca penc ndaw réew ma waaye sax jàpp na ne ñi jamono jilee am nañ ay xarala yu yees ak it nguur gi mi ngi woy di amal ay liggéeyam ci ay bés bi nekk Chine jot na xamal ne sax ñi dindi na droit douane ci importation yi nga xamante ne mi ngi jógee ca réewuk Angola Gambie Mali Madagascar Mauritanie ak RDC dogal bile sax mi ngi aajo ci 98% ci produits importables yi nga xamante ne mi ngi jógee ci réew yooyu lee lu ci mel ni café huile de palme coton cacao ay fruits wala sax ay fruits de mer ak it ay épices yooyu les produits yépp ba léegi si nii buñ àggee ca Chine dañ leen di taxé Chine nag daal di am lu ëpp 1 milliard doomu aadama di yeewoo ca Chine réew moomu lee sax mbébétam moo di ne am ab autosuffisance céréale filek atum 2032 mi ngi woy di jéggaane ay produits alimentaires ca États-Unis doom kii di Joe Biden alxames ji yoon nag mi ngi koy toppee ci wàllub fraude fiscale yi la tuuma nag dana indi ay wax yi war a tukkee ci opposition républicaine bi ci jamono ba nga xamante ne benn at moo des ngir ñi amal élection présidentielle yu États-Unis doomu Joe Biden bile mi ngi uyoo ci tuuru Hunter Biden mi ngi am sax lu tollook 53 ans te Russie président Vladimir Poutine niki aljuma ji yemoo ko juróom-ñetti fan ci weeru décembre jot na xamal ne sax ni ab candidat lay doon ci élection présidentielle bi war a am ca réew ma niki weeru mars 2024 kii di Vladimir Poutine def na lu jege ñaar fukki at ak juróom ci bopp nguur ga boole ci sax yile kaddu mi ngi koy fësal ci jamono ba nga xamante ne Russie tongu na Ukraine booba léegi sax ëpp na ñaari at. fii la ñu yem ak yéen ci seen chaîne YouTube Kabir TV di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci topp bi ñu joxante dig daje bu suba bu soobee Yàlla.